أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وكي باي xel seen jotaayu koor asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boo leen ko dellu si nañu beneen yoon ci seen jotaayu koor ci sunu xasida yi di faydul anil mu'ni te di war a doon sunu ñeenteelu jotaay suñu ñetteelu jotaay ñu ngi tegoon suñu baaraam ci ñaanam yu rëy ci mu ñaan ci biir téere bi te it tey wéyal ñaan yooyee ci tarjumaan ji noo ngi tegoon su baaraam ci kawnuhu sarfal ulumi jamaa nafiatan tabga li gayri umma mooy dafa ñaan suñu borom subhanahu wa taala téere bi ci dajale mboolem xam-xam yu am njariñ yi téere bi yàlla na ko dajale waaye tabga te itam wuy di fi des ñu wax ni amoon na fi rek far na déedéet waaye ne wuy di fi des li gayri umma ñeel société bi muy mboolaay gi mooy maanaa ñeel nit ñi su ko defee kon dañuy wéyal rek fi ñu tegoon suñu baaraam wéy di ñaan kon Sëriñ Tuubaa mi ngi wéy di ñaan moo tax mu den la wax ni delloo xam moom Seexul Xadim ci wa kawnuhu akuk fekk moom sama téere bii di faydul anil mu'ni na doon moom téere bii miqlaaqa kullu dayri di tëj bépp buntob lor waaw saahir ak baatin wa kawnuhu aku nekkam miftaa kulli xayri di tijji bépp buntu bi yiw waaw dañuy dégg Sëriñ Tuubaa di waxee noonu ci xasida bay ma faata moom yu bari ma faata wal jinaan moom ma xaare ko niiraan tëj tijji bunti àjjana yi tëj buntu sawara yi da ngay dégg mu ko tudde xasida yi da ngay dégg mu ko tëgg yu bari ay xasida moo taal ko yóor comme yax naa ko sóor da ngay dégg mu koy tëggee xasida bi buntu bi yiw tëj buntu naqar wa kawnuhu ako nekk moom téere bi miqlaaqa kullu dayri di tëj bépp buntu xay wala lor wa kawnu ak nekkam miftaa kullu xayri di ubbi bépp buntu jariñ moom téere bi bàyyee gudde wa kawnuhu ak nekkam iraaxata subaani yal nay noflaayal mboolem waxambaane yi waaw xam nga sëñ bi daf koy faral di teggee xasida di teg giswatul zixaar da ngay dégg tasawudu subaan tasawudu zixaar yooyu yëpp da nga koy dégg fii itam boo xoolee fële am na fu te xasida ak giswatul zixaar di ñor di ndaw ñi jëmale leen ci maanaam suy demee ba doon waxambaane nag mel ni dafa ñaan suñu borom subhanahu wa taala ni yàlla nay noflaayu ak njariñi ak subaan waxambaane ya wasib bi ak mag ñi fi mu ne Sëriñ Tuubaa téere bu mu bindal gone mag mu ko jàng àgg man laa gala ci yàlla sëriñ bi foofu la toll ci xam-xam foofu la toll ci maqaama ci boromam te su wutu zixaar boo ko tiimee magum juróom-ñaar fukki at ak gone fukki at ci yam xam nga yóbbal ndaw yi la tudd waaye ne mag mu gànnaaw dem ci yàlla bokk na ci la mu wax ca tarjumaan jeexatal ja wax ni képp ku ko wattu tabe àjjana loo xam ni ku ko mokkal dem àjjana loolu ndax mag ko wala gone ko moom yëpp ci yem ci yem moo tax fii boo xoolee daf lay wax ni wa kawnuhu aku nekkam iraaxata subaani di texeek waxambaane yi di noflaay waxambaane yi wasi bi ak mag ñi min tasaaxumil bi baani ca raj la bunti ya waaw tawakkal xam nga ni xel gaaño ña ngay raj-rajloo ci bunti xam-xam ya de day gis koo xamante ni bii day am benn sirru wala lu ñu tudde mbóot wala mu bind benn téere suñ borom xamal ko benn secret nga xam ne mën na ko jaay lu seer wala sax mu nekk ca kaw faw nga tarbiyu ko ay at yu yàgg metti lool mu doog na koo jox mbir ñi di fa raj-rajloo kenn ku ne soxla ko te mun koo ñàkk mën naa am sax mu di leen ca xiir di leen ca teg lu diis a diis sëriñ bi nag wax ni moom téere bii na nekk noflaayal ñooñee nga xam ne ñu nga daje ci bunte xam-xam ya di jëkkante di boo xante ci bunte xam-xam ya ngir jël secret fa nekk ak sirru ak njariñ ci nekk na téere bii doon seen noflaay
na fa ñëpp ni ñukk kooka la muy wooteeg muut ma muy woote ak muut moom yor dellu ca faydul anil moo ni fekk lépp loole moo tax mu ni yàlla nekk téere bii yàlla nekk raaxatal di noflaay di subaani ñeel noo xamaani wa sibbi ak mag ñi wayn tara min tanation bi baani ca raj-rajloo bunt ya fañ raj-rajloo ci xam-xam ya di jëkkante kenn ku nekk jàpp ni soo duggul fii du sotti am na lu leen noppal nañ dem seeti faydul anil moo ni bii tabaarkalla waaw mu wéyal ñaane bàyyeegul wa kaw nuhu akuk nekkam saadatan di texe almuridi texet murid yi waaw wa mun ci yan tamit aji musale min dararil maridi ci texe képp ku fitteerlu maanaam lori képp ku fitteerlu almarid mooy seytaane ci lori seytaane kon téere bii Sëriñ Tuubaa ñaan ba tey ci njàl benn di wax ni yàlla na nekk saadatul muridi waaye tamit yàlla na nekk al mun jiyan aji musale min dararil maridi ci lori seytaane wa kawruhu akuk nekkam moom téere bi li jumlati naasi mboolem nit ñi sifa di saafara min kulli ma ci lépp loo xam ni yadru day lor xay suku sifa foofu waññeef na ko mooy fu ñu ko fi ubbee rek bu ne woon xay su xaraa mooy da ngay jàng téere bi doog a jariñu doog a wér waaye nag waxut itam fuñ ko fi mokkale de déedéet waaye nag dañuy xay sukk sifa fuñ ko fi wuññe mooy fépp fu ubbi taxawee anil moo nii saafaras mboolem nit ñi la saafaras saayir ak baatin ndax sos saayir gi sax nag sëñ bi ñaar bi ci fokkaale wu xam nga sos saayir yi mën nga boo siburo baa nga tooy dem mën ngaa dem naani doom wér waaye nag ki nga xamante ni bii jàng na ko ci masaalik wax ni rasaayil ak baatin la mooy caayul biir ak biti mooy caayul biir gi nga xam ne borom du ko yëg lu mel ni rëy lu mel ni siis lu mel ni nay lu mel ni kañaan lu mel ni naw boppam lu mel ni ngistal ak yooyu nga xam ni borom du ko yëg te boo ko waxee ni ko nanga ma la dar demal faj ko mu far mere la sax baa sax doo ko ñëwee wax ndax kilifa la xay su ko sifa suñu ubbee téere bii na wér na jàngorooy biiram yu yëpp wér moo tax ma ne kaw no aku nekkam xam nga Sëriñ Tuubaa dara àdduna du ko ñurut waaye nag soo diggee ma wax loolu rek day faj saafaras réere yàlla waaye tamit mu doon saafaras maanaa li ñu wax léegi di saafaras xol ba nit ki maanaa tàggalikook yooyu ndax saa su nit ki tàggalikoo ak yooyu day daal di mën a àgg ci yàlla leeri yàlla day tàbbi ci moom ci ab xolam ndax yàlla def ci nablu tilim ndax soo doon jaamu yàlla téeméeri at te seetlu jaamu ko sa xol teewluwul suñ borom génnewulu ci feebar yooyu yàkki te doon di law yéen a yam képp dara nga dul am ci la nga doon def moo tax Sëriñ Tuubaa ngay dégg muy wax naan ca xasida ga waan ufaariqa jamian uyubi yàlla na nga ma taqaleeg mboolem xëyib yi yaakaar naa ma ko wax ca wasilatu ruba ata ufaariqa ndax ma mën a booleeg rijaalul xay bi góor yàlla yi nga xam dañu notoon seen bopp maanaam sellal seen xol kon nit ki balaa moo mën a li ñuy wax taxliya ak taxliya mooy nit ki raxas gi muy raxas xolam ba mu set wecc caay yi biir yéeg jikko yu ñaaw yooyu door a def taxliya nag door yéeg loolu mooy sangu doo ko solu sang doo la solo ku amoon mu weex tàll tilim ba ñuul kukk xam nga ni boo solee muuma da ngay kenn déet lo xàmmee kenn déetul xàmmee mu ma weexaay ba ndax sa tilimi yaram ji daf koy jàpp kon nag da ngay sangu ba set parfum wu laal parfum gëtt bu neex doo la sol mu weex moom loolu mooy taxliya ak taxaliya kon fekk lu yooyu dañuy sa xol amul kenn ku la mën defar yooyu nag nekk sa xolub jaam bi di ko ci ñux ñuxi faaw mu saafara ko doog mën a àgg ci yàlla loolu lay wax naan yàlla na doon saafaras bépp jàngoro xol yooyu xay sa ko si faa fu ñu ko fi ubbee wanaa ko ne ako nekk moom téere bi zaqabo den duñu lu ñu nangu alxasan du ñu rafetal muxraja di lu ñu génne man képp ko xam ne laa sa moo taxoon na koom téere bi min wasani ci ngëmmeent wasan mooy ngëmmeent li nga xamante ni mooy jàpp nit
nga xam ne waxuñu ngëmmentu loo xam da nga ngëmmentu dem lal ba nelaw déet rek waaye ngëmmentu càggante tax muy wax nabaxtukum na yeenaa leen moo leen adakatin ba daa da ngeen xam ne ci xam ak coono bu metti laa jaar lii ñeel ma xabla an uraa rida mabada kon waxul nelaw yoo xam day ñëw di leen yee ci pëkk-pëkkal déedéet waaye nag maa ngi leen di xamal min wasani ci ngëmeen wanak wala mu nekk moom téere bii furxatan te mu nekk furxatan mawaatini di nof laayal mawaatini di nof laayal dëkk ya waaye nag furxatan di seen ak mucc maanaam al mawaatini mboolem dëkk ya moo xam Màkka lañ koy jàng moo xam Medina lañ koy jàng moo xam Sénégal lañ koy jàng moo xam fépp fu ñu koy jàngi rek na doon seenu tuufu foofu san waaye tamit mu doon seenu texe lépp li raaxilin ci képp ko xamante ni bii dafa jaar di tukki waxaatin wala mu dëkk fa raaxil mooy ki nga xamante ni bii daa ñëw ci dëkk bi dëkk fi alxaatin mooy aji jekki nga xam moom la tubaab di wax autotuf nga xam ña fa dëkk ña fa liggéey yëpp dëkk buñ koy jànge yàlla na nekk seenu tuufu yàlla na nekk seenu texe kon nag loolu yi foofu la raay ba téene foofu la tawfiix yam dëgg nag dara mun koo romb tey duggagul ci téere bi waaye nag ba tey mi ngi ñaan boromam téere bi doon loolu yi xam naa incha allah ñu wàcc foofu suñu kàddu ba desuwaat wéyal ñaanee ndax noppeeku ca kat ma ngay wéy di ñaan incha allah waaye niñ ko waxee woon ndaw guddal gi wa in uridu illa al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu